واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير قديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وليهب منك بقاء صافيا واجعل كلامي نافعا wa shafiya. Mbokki julli mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér wattu ko ba naa li mu naalal maamam di baax ja suñu borom kàttanal ko mu àggale ko ci barke Seexul Xadim. naka noonu tamit lañuy jàllee nuyoo bi ci Sëriñ Moustapha Diafara kilifa barab bi di ko ñaanal suñu borom taxaw ko moom it ba liggéey bi àgg incha allah. mbokk yi yéen ñi taamu seen site bi di Daaray Kamil TV ñëwaat nañ fii ci site bi di leen nuyuwaat di am mbégte jàkkaarloo yéen tey ji comme ni nga ko xamee ñu ngi ci weeru gàmm barab bi di amal ay jotaay yu am solo yëpp di ko jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko waajale gàmm gi. nekk noonu tey rek lañ ñëwaatee ànd ak yéen ci beneen jotaay boo xam ne bu am solo la fas yéene ci ànd ak yéen benn ci xasida Seexul Xadim yi nga xam ne da ci doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëgg koo faram fàcce ànd ko mbokk moo xam ne mbokk am solo la di ab boroom xam-xam xanaa ñu def ab xamle bu gàtt rek ci moom njëkk ñuy dugg ci waxtaan bi mbokk mi war a def waxtaan wi ñu war a àndal waxtaan wi muy xasida gi di xasida Raaya lañ war a waxtaan tey mi ngi tudd Serigne Cheikh Fall di ab jàngalekat alxuraan ci Touba Aliya di ko ñu xam sax fii nii ci barab bi ndax am na ay jotaay yu fi amal ci wàllum siira kon ni ngi def rek njëkk ñuy dugg ci jëmmi xasida gi dañ koy bàyyi moom Serigne Cheikh ñu nuyoo mu nuyoo Serigne Cheikh kon bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإيمان خلق الإنسان علمه البيان والصلاة والسلام على ممدوح في القرآن والمبعوث رحمة للإنس والجان سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان وعلى آله وصحابته ذوي الهداية والرضوان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ginnaaw bi ñu santee suñ boroom subhanahu wa taala julli ci sang bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ya salaat suñu jaayante ci as-Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu ñoo ngi leen di nuyu neeb islam bi gën a tedd gën a sell gën a matale di ci jiital alfadilata cheikh Muhammadunil Muntaqa Mbakke alxalifatul aam di tariqatil muridiya di ñaan suñ boroom subhanahu wa taala guddal aw fanam wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal islam suñ boroom subhanahu wa taala jàpp ndalal ko te mu ànd ko ak mbooleem taalibe yi naka noonu lañ koy ñaanalee kilifa barab bi Serigne Moustapha Diatara ak mbooleem ñu ko fi jàppale Serigne Xuseyn waaye itam di la jaajëfal yow Serigne Ablaye Saw yow mi nga xamante ni yow lañ fas yéene àndal jotaay bi waaye rawatina xasaid bii di Arwaiya di yëkkati foofu suñu kaddu incha allahu rabbuna. jërëjëf Serigne Cheikh Fall kaddu gi am na solo ci nuyoo bu am solo boobu kon ni ngi def rek mooy xasida gi niñ ko waxee sànq tey ak xasida genn ci xasida Serigne Touba lañ fas yéene faram-fàcce fii muy xasida Raaya moom Serigne Cheikh xëy na dana ci indi ay leeral ci tur bi ndax xasida gi ci ab diwaan la nekk diwaan boo xam ne mi ngi tudd diwaanu Saadatul Muridin fi am daaxe xeyril mursaliin kon xasida gi tamit mën nañ ne am na ay mawdu yu fi nekk yu bari waaye dañ ci tànn yenn rek fas yéene ko waxtaanee mu mel ne bunt bi ni ko Serigne bi tijjee day ma am yéene gi mu amoon yéene siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay gaaral foofu noonu kon si sax dañuy tàmbaleeg yow foofu rek ci yéene ji nga xam ne Serigne bi amoon na ko ci siyaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la ko mel ci biir xasida gi di Raaya. jërëjëf Serigne Abdallah ci leeral yu am solo yooyu comme ni nga ko waxee sànq xasaid gi Cheikhul Xadim radiyallahu taala moo ko bind wante jëmale ko ci sangam bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg
waaye itam di tagg ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon moom sallallahu alayhi wa sallam ci toolu islam boobu di saxaaba yi ni nga ko waxee ci sa njëlbeen sëriñ bi amoon na lu mu yéene woon bëggoon ko lool ci ak dundam muy dem siyaare ji sang bi sallallahu alayhi wa sallam feeñal cofeelam waaye barkeelu ci jëmmam jooju nga xamante ni moo tëdd ca madinatul munawwara ca rawdaam ba loolu dinañ ko déggee ci biir qasaid bi loolu itam la tax mënut ne mooy xat-xati jamono ak ay gàllankoor yoo xamante ni jamono waral na ko ay noon ba teg ko ci jëmmam jooju ba tax na mënul woon dem siyaar sallallahu alayhi wa sallam ci biir noonu nag ci la taalifee qasaid bi tuddee ko ar-ra'iya muy xasida goo xamante ni boo xoolee fi mu tàmbalee ba fi mu yam yépp baatub ra ci lay qasaid bi di daanu maanaam fi muy terminé lu ci ëpp ci ro lay nekk da ngay gis ci biir qasaid gi qalbi lahu fi ita bil jismi takraaru ru li annahu lil huda wa nuuru jarraaru gis nga ngay sentir ni moom liñ doon waxoon sànq moom rek lay jàmbat suñ borom subhanahu wa taala di wax ni daal moom xolam yaramam mi ngi yedd xolam yeddeel goo xamante ni ma nga naan ko lu tax maanaam xol bi moom mi ngi yedd yaramam yaani ci naan ko yow yaram bi lu tax jógoo dem ci ak njub lu tax jógoo dem ci leer gi nga xamante ni mooy leeru siyaara ji sallallahu alayhi wa sallam waaye dégg nga mu naan yeddeel googu sax nag dañu di doon yeddeel guy sax maanaam yaram bi moom toujours mi ngi yedd xol bi rek wala boog subhanallah maanaam xol bi ci boppam dañut moom di yedd yaram bi yedd goo xamante ne dë ban la maanaam yalumu jismiya dë ban maanaam toujours rek moom xol bi moom mi ngi yedd yaram bi yeddeel goo xamante ni yedd gu sax la naan ko lu tax ngay toog lan moo tax nga toog fi nga toog bila ilmin wala amalin wa nafsu garraaru maanaam toog noonu rek toog boo xamante ni sàkkuwoo xam-xam waaye toog boo xamante ni itam jéemoo jëfe waaye yooyu yëpp tamit bu ko sëñ bi dee wax da koy def ci cadre tawaadon muy toroxlu goo xamante ni da koy def ci diggante ak boroomam subhanahu wa taala maanaam toog gi mu toog daal moom xol bi moom mi ngi yedd yaram bi ndax ku nekk xam na ni jóg dem siyaar sallallahu alayhi wa sallam du xol koy def mais yaram moo koy def dëgg la xol bi niya bi moom yéene bi ci xol bi lay nekk waaye nag acte bi mooy amal bi muy jëf ji moom yaram bee koy def léegi nag ci noonu lay sëñ bi di wax naan ma zaala lil xayri yad'uhu wa yatsubuhu wa li saadati daban wa huwa qarraaru maanaam toujours rek moom xol bi da koy yéene maanaam xol bi moom day yéene yaram wi tiyaaba joojee muy tiyaabay dem Makka dem Madinatul Munawwara siyaar sallallahu alayhi wa sallam maanaam xol bi day am yéene joo xamante ni da koy yéene yaramam tiyaaba jooju moo tax mu ne ko gis nga ni nga xamante ni tey xol bi moom ma ngi koy jéem a ñoddi di ko jëmale ci loo xamante ni saxaada rek a ci nekk saxaada mooy bonheur mooy texe rek a ci nekk waaye teewul gis nga gàllankoor yi jamono ak xat-xat ak ay noon yu ma yàlla booleel tax na mënuma dem siyaara ji sallallahu alayhi wa sallam yalumuhu wa huwa fi qahrin wa fi kabal bi isni rabbiya wal mahbuusu mibraaru gis nga waaye nag gis nga li koy xol bi di yedd yaram bi yëpp gis nga sëriñ bi toujours ay waxam tawxid da ciy feeñ ñàkk dem gi ma ñàkk dem siyaare sallallahu alayhi wa sallam dëgg la metti na ma lool waaye nag loolu lépp nag damay gëm ni ci nammeelu suñu borom la amee bi isni rabbiya lu am solo nag maanaam saa borom subhanahu wa taala xëy na moo dogal ni xëy na waraguma dem siyaare ji sang bi sallallahu alayhi wa sallam waaye teewul rek qad aaqa jismiya amma al qalbu yatlubuhu min al manaqibi taswifu wa israaf gis nga xol bi moom manaqib yooyu nga xamante ni mooy daraja yooyu nga xamante ni mooy daraja yu kawe muy darajay siyaara sallallahu alayhi wa sallam ak tiyaaba ja ca nekk ak yiw ya ak barke ba ca nekk toujours rek da ngay gis ni xol bi moom ma ngi koy yéene yaram wi pour mu defe ko di tawassul dem sax bay wax naan xafaaru lixfir dunubi wafkukan kabali yi
bi man alayya li tarki zawrahu aar waaye nag suñ borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan man cheikhul xadim radiallahu taala anhu sama ñàkk siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan yàlla nga ma ko jéggal maanaam yàlla nga ma jéggal samay bàkkaar waaye nag li ma jëng li ma jàpp ba tax na mënuma siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam yàlla nga ko dindi ci daraja yi ka nga xamante ni man day ñàkk gii ma ko ñàkk siyaare ji day am naa ci cerso lool kon gis nga sëriñ bi ndekete am na cerso lool ci ñàkk gim ñàkk dem madinatul munawwara siyaare ji sangam bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit yéeneem boobu mu am niyaam boobu mu am da ngay gis ni yàlla fayee na ko ko ndax njabootam gi ku ci mel Cheikh Mouhamed al Fadel gis nga dem na mag ay yooni yoon yéeneel ko ajam gii nga xamante ni ak siyaare yonent bii nga xamante ni moom la bëggoon moo tax muy wax naan bi man yuxaatibuni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man dégg nga bil urfi ammar dafa am benn boroom xam-xam boo xamante ni dafa amoon ñaari bayit yu bindoon ñaari bayit yoo xamante ni da ko jëmale woon ci nit ki bu fekkee dafa bëgg nit ba mu jaral ko lenn dafa war a jóg dem siyaare ji ko maanaam dem seetu ko mu ne nag ñaari bayit yooyee kooku bindoon nag xëy na mën mii la jubloo woon a wax ndax mën mii maa waroon a jóg dem siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam jombul ni man kookee bindoon ñaari bayit ya man lay waxal ñaari bayit ya mooy sulman tuhibbu gis nga wa in shattat bika daar wa xaala min dunihi sahlu wa awaar bindikat bi daa bindoon ni xëy na lii da ko def rek ngir tabarruk ci jëmbu jooju donte waxul koo kan la waaye daal nee na daal am na waxkat boo xamante ni bind ñaari bayit wax ni da nga dem siyaare ji ki nga xamante ni yow da nga koo bëgg doonte këram dafa sori doonte da ngay aw ci ay montagne wala ngay aw ci ay xur ngir dem siyaare ji ki nga bëgg demal nga defe ko ndax laa yam na annaka bu'dun min ziyaarati yi maanaam man sama kër xarit bi wala sama kër soppe bi daa sori rek gërul may dem nee na loolu du ak mbëggeel maanaam barab bi daa sori moo tax mënumaa dem nee na yow sa mbëggeel des na maanaam sori gu sab xarit sori fu mu dëkk warta tax nga siyaar ko ndax innal muhibba liman yahwaahu zawaaru nit ki mu bëgg da ko war a dem daal di koy siyaare ji kon man cheikhul xadim radiallahu taala anhu jaadu woon na ci man lool yéene woon naa lool dem siyaare ji sallallahu alayhi wa sallam waaye nii la ko suñu borom subhanahu wa taala dogalee kon daal bu ñu càmbaree bëri yooyu da ngay gis ni njàmbatam moom mi ngi koy wane moom sëriñ bi njàmbatam daal ci ñàkk dem Madinatu Munawwara moom mi ngi koy wane bu baax a baax di ko mettitlu waaye nag nam ko waxee woon ca ginnaaw rek lépp rek bi isni rabbi la amee suñu borom moo ko dogalee noonu kon xam naa foofu la ñuy taxaw incha allahu rabbana di xaaraat yeneen i question yi nga xamante ni mi ngi bëgg a ñëw. jërëjëf sëñ Cheikh macha allah kàddu yi leer nañ am na solo kon daal bu ñu déggee ci say wax rek sëñ bi moom li mu gaaral fii mooy amoon na yéene wala xol bi amoon na yéene dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñaar mën nañ ne ñaar bëgg gu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit aj màkka ngir ponk la ci ponk lislaam muy wax ne xolam day mel ne mën nañ dañ ko tëj ci daa nekk ci ab koso bi mooy yaram bi xol ci kaso la nekk kaso bi mooy yaram bi ndax xol moom suñu borom fu mu toll suñu borom lay bëgg subhaanahu wa taala mu la war a bëgg waaye mi ngi ci biir yaram bi nga xam ne adduna bii moo ko tëj ba nga xam ne daanaka da ko gàllankoor ba lim bëgg du ko mën a fu mu toll di ko gàllankoor ndax dë ban la jëfandikoo moom ba faaw rek ba tey muy wax ne fu mu toll rek xol bi mi ngi bëgg moom xol bi moom mi ngi bëgg waaye nag wax na fee ci kaw yolu mu waxoo fii tahrin fii kabalin bi idni rabbi nga xam tawhid day feeñaat ci ay waxam loolu am lépp nag waaye dafa neex suñu borom subhaanahu wa taala dañuy gis ci biir waxtaanam tamit ci biir wax yi tamit muy melal boppam ne daa am ay xeeti bàkkaar yooyu noonu comme ni nga ko leer waaye moom suñu borom nii la ñuy waxee munoo kawe moom ba nekkoo leen lu du ab jaam rek nga mën a nekk ak moom di toroxlu xëy na bàkkaar yi ñuy wax sax amaana néew ci moom radiyallahu anhu waaye dañ naan xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin noonu xasanaatul abraar sayyiatul muqarrabin nga xam ne ñi nga xam ne dañoo jege suñu borom am na ci yoo xam ne sax keneen koo xam ne amaana jegewu leen noonu bu ko defee ñoom ak jaam yàlla ne ñoom ñu ko jàppee bàkkaar kon comme ñàkk a matale yi jëmi ak juñ ci moom ñi nga xam ne sax maam buñ toogee benn saa rek seen xel demul ca suñu borom dañuy jàpp ne loolu ab bàkkaar allahu akbar loolu xeet yu mel noonu maanaam huwa alladi lam ara xayrahu wala arahu fi shay'in hada lépp lu ñu xool rek moom suñu borom lañ ci xool subhanahu wa taala comme ni nga ko leeral tamit ndax boo xoolee fii xasida gi amaana waxuñ taarix bi ko suñu bind waaye wax na ko ci tarjumaan ndax 1311 la ko bind njëkk mi dem ci géej gi 1313 nga xam ne kon moom
amoon na yéene ziyaare ji yonent bi waaye sallallahu alayhi wa sallam waaye amaana gàllankoor goo xam ne suñu borom moo ko nam mu jaare la ko fii nii muy am solo ak bayit yi nga mujjee wax mooy li waajooju wax rek waa ji nga xam ne ñaari bayit loo xam ne du waxi sëñ bi amaana waaye day leeral ne képp koo xam ne da nga am koo bëgg moo xam montagne la wala ak joor la dara bu mu la tee dem ci ziyaare ji nga bëgg muy wax ju am solo yéene ji day feeñ lool ci wax ji ci biir xasida gi kon xam naa suñu seex ni ñuy def mooy dañuy ñëw ci beneen point rek amaana boobu sax amaana wax ji moo tax waaye waroon nga ko gën a mën a yaatal waaye xam dañoo xaw a xoj fii suñu ñaareelu point sëñ bi dañuy gis ne day mel na kuy def muqaarana maanaam day comparé maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe bi mu kawe yeneen yonent bi keneen ko du moom rek wala yeneen yonent yi yëpp naka la ko mel ci biir xasida gi sëñ Seex jërëjëf sëñ Ablaye masha Allah ci taaliq yu am solo yooyu jàngat yooyu masha Allah waaye ni nga ko waxee xatman sëñ bi wax na ci sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamante ni noonu la gën a kawe mboolem yonent yi nga xamante ni ñoom la yàlla yónni woon yàlla li jiitu muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yónni woon ay yonent loolu dañ koy fekk ci alquranu karim bi baree bari yónni woon na ay yonent yu la jiitu ñii ñu gëm leen waaye ñii dañ leen a wetti léegi nag yonent yooyu ñu baax lañ nag te li ñuy baax yépp da ngay gis ni yemunoog sallallahu alayhi wa sallam ci mbaax waaye yemunoog sallallahu alayhi wa sallam itam ci ak ngëneel ndax moom yàlla moo ko tànn waaye yàlla moo ko gënal itam ci kaw mbooleem yeneen yonente yi bal sax ci kaw mbooleem lépp lu yàlla bind moo tax Sëñ Tuubaa ci misaal gi muy misaal am si la yi muy joxe moom Seexul Xadim ak yeneen yonente yi moom day jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir raaya gi def ko lu mel ni saaru jant maanaam rasulullah moom mooy nekk jant bi waaye yeneen yonente yépp moom da leen di comparé ñu nekk ay weer waaw loolu gis nga misaal bu am solo la neex bi jaahi min haysuma saadaatu qaarabahum gis nga samsun tuqaaribuha fi sahwi aqmar xam nga weer lu baax la weer wi lu leeraayam lu neex la weer wi leeraayam lu am solo la ndax nit ñi dañ ciy gindikoo waaye nag bu fekkente ni da nga bëgg a jël leeraayu weer woowu nag daal di koy comparé ak leeraayu jant bi moom loolu moom xel xalaatu ko waaw ndax jant bi weer wi fu mu nekk di leeral ba ñett bi génnee rek dañu gisati leeru weer gi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonente yi maanaam yeneen yonente yi la sëñ bi bëgg a wax ni rek ñoom ci boppam ñoo nekk ay weer gis nga ay aqmaar waaye bu dee yonente bi sallam moom mooy shamsun bi mooy jant bi nga xamante ni mooy jant bu mag bi dem na sax ba ni su fekkonte ni yow mi am bët di gis nga xamante ni yow yaa ngi xool di settantal da ngay gis ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkonte ni tey yeneen yonente yi dañoo nekk ay dex-dexaan maanaam ñu nekk ay dex yu ndaw wala ñu nekk ay abaar ay teen ñi nekk ay anhaar wala ay dex moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom daa ñëw moom nekk baxrun boo xamante ne xawaalayhi maanaam mooy ñëw nekk géej goo xamante ni mooy géeju mbambulaan gi nga xamante ni moom daf leen wër kon gis nga sallallahu alayhi wa sallam ci neexaayu sëriñ bi comparé gi muy koy comparé yeneen yonente yi maanaam sentir gi nga koy sentir neexaay maanaam am si la yi dafa nekk ay am si la yu neex a neex aw annahu indahum fi ma yara basarun bahrun xawaalayhi abaaru wa anhaar ak waxin wi tamit maanaam baat yi muy jëfandikoo maanaam li mu waxoon ni moom Sëñ Tuubaa yàlla da ko noccil nuurul lisaan maanaam leerug làmmiñu arab yi moom yàlla da ko jox moo tax ñaare buy tagg sallallahu alayhi wasallam day xool baat yi gën a neex baat yi gën a sell mu koy jëfandikoo ci biir ay waram nan tadabbur bu baax a baax wax ji aw annahu indahum fi ma yara basar bahrun xawaalayhi abaaru wa anhaar su fekkoonte ni daal ñii moom dañoo nekk ay abaar ay teen moom nekk ay anhaar moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam daa ñëw rek nekk bahrun nekk géej goo xamante ni géej gu rëy la loolu mooy wane ne sallallahu alayhi wasallam moo leen ëpp doole moo leen gën a mag ci daraja waaye moo leen gën ci lépp nag dem na ba jël aw weer lil badri nuurun azimun yustonaaru bihi lakin ida lam yakum lishamsi idhaar maanaam leeraayu weer ba tey nuuru azim maanaam leer moom sikk sàkk nekku ci ni am nag leer gu mag maanaam weer moom am na nuurun azim am nag leer gu mag waaye nag bu fekkente ni moom jant moom daa feeñ moom leeraayu weer moom kenn dootu ko gis nga
mu ni lil qasbi tuulun maanaam bant yi nga xamante ne boo demee ci tool yi da ngay gis ay bant dugub gis ay bant gi tax gis yeneen xeeti bant yoo xamante ne da day njool ci wàllu guddaay gis nga sax mu indi baatu tuul lil qasbi tuulun maanaam bant gi tax moom lu gudd la lool la daa aynin lahu nasarat kuy xool di gis moom dana xam ni bantu gi tax moom daa gudd waaye nag lakin ida xawlahu lam tambut ashjaaru waaye saa bu garab génnee kenn du jël bantu gi tax di ko comparer garab waaw maanaam ku gàtt xel rek mooy jël bant gi tax di ko comparer garabu ngi gis wala nga koy comparer garabu gu yooyu noonu day wane ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom ci boppam ci wàllu kawe niveau ci wàllu ngëneel moom yemu ceeg ñii nga xamante ni ñooy yeneeni yonente yi ci wàllu neexaay ci wàllu jikko tamit da ngay gis mu koy misaal ci wàllu teen maanaam yakunu lil biiri ma'un taaba mashrabahu maanaam gis nga teen ndoxam am na solo lool ndoxam neex na lool waaye ci wàllu bëriwaay nag lakinnahu min xalijil bahri aqtar maanaam su fekkente ne da ngay jël bëriwaayu ndoxum teen nga bëgg koo comparer ak bëriwaayu ndoxum géej kooku moom tamit mënta nekk maanaam rasulullah mbiram fi mu àgg sallallahu alayhi wasallam rasulullah ay jëfam fi mu àgg njàmbaaram fi mu àgg kooku moom doo ko comparer yeneen yonente yi gis nga dem ba koy misaal ci wàllu at-tallu ma'un wala kal wabli munsajima wala tujaari nada bil ma'i amtar ku nekk xam na ni balaa muy taw yenn taw yi il faut mu joxe ay xeeti ndox yu ndaw luy wane ni mi ngi bëgg a taw di wicc-wiccal yooyu sëñ bi day comparer ni mboolem yonent yi fi jaaroon yépp dañoo ñëw rek pour di alerter ni am na yonent bi bëgg a ñëw ñoom dañoo ñëw rek pour feeñal pour déclarer ni am na yonent bi bëgg a ñëw comme taw buy bëgg a taw day déclarer ay ndox yu ndaw mu leer mi ngi bëgg a taw maanaam yonent yi fi jaaroon avant rasulullah nag dañ doon déclarer rek ni am na yonent bi bëgg a ñëw ndax da ngay gis alxuraan sax buy wax day wax musaddiqan lima bayna yaday nga xamante ni ñoom toujours rek ñoom noonu la ñuy def mu ne nag noonu la rasulullah demee maanaam taw balaa muy taw bu am doole day wiccal ba pare waaye nag dëgg nag taw bi tax ñuy wax taw nag mooy taw bii ñuy woowe taw waame muy taw boo xamante ni day am doole lool nga xamante ni macha allah day mën a saxal mu ne rasulullah nag boo ko comparé ak yeneen yonent yi moom ci boppam mooy taw bi nga xamante ni moo tax ñuy wax taw mais ñee moom dañoo ñëwoon rek pour feeña rasulullah sallam moo tax gis nga dem ba àgg ak moom ni ko lekk kon ka demee na nii yow rasulullah zaakal malaaku alladi arju najaata bihi loolu waxi sufyankay la ñoom dañuy tawassul bu baax a baax ci sallallahu alayhi wa sallam ndax dañoo xam dayoom nag ndax képp koo xamante ne yaa ngi dàq tawassul ci moom rek da ngaa xamul dayoo sallallahu alayhi wa sallam waaye gis nga bi mu xamee ni moom boromi maqaama la dégg nga ni mu ko waxee sànq boromi manaqib la gis nga fa mujjee ak moom mooy li wérta woo daal mooy zaakal malaaku alladi kii daal mooy waa ji nga xamante ni mooy wéeruwaay bi nga xamante ni ci leen wéeru te suñu mucc sax nag ci moom lañ koy yaakaari ëllëg maanaam ñun sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal xiyaam ñu mucc am sahaada ginnaaw yàlla ci rasulullah yi mii lañ koy sàkko waaye fii ci àdduna dunya bi ñu nekk tamit rasulullah sallallahu alayhi wasallam mii lañ fi yaakaar suñu mucc dunya wa uxra falayti xawlahu jaar dem ba naan sax aka neexoon sax man ma nekk dëkkandoob sallallahu alayhi wasallam maanaam sama kër ak kër rasulullah denn nga xamante ni tout le temps daa koy mën di gis waaye loolu alhamdulilah suñu borom subhanahu wa ta'ala defal na ko ndax am na fu mu bindee yëpp ni yàlla may na ko kon ala kulli xaale ci sëñ Ablaye ci comparé gi nga xamante ni daal mi ngi koy comparé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonente yi ak gaa yu baax yi da ngay gis ni mooy nii ñu ko gisee rek mooy misaalee na ko nu ne wayee na ko nu ne taggee na ko nu ne waaw kon xam naa foofu la ñuy kii incha allahu rabbuna ba beneen laaj bi ñëwaat. jërëjëf sëñ Cheikh macha allah xam naa ko dara waaye neexaayu xasida gi rek wax ju neex macha allah kon daal yonente bi moom maam ak kaywaayam yeneen yonente yi wala képp ko baax rek kenn mënu koo nattale kenn xamul foo koy teg rek melal na ko ci ab jant ak weer jant moom loolu waajoon wax naan yow ay jant soo déggee ñu naan weer wi feeñ na tey xanaa boobu yaa feeñ ko saa boo dégg ñu naan aw weer am na fi rek xamal ni leeraayu weer biñu ko dee wax rek jant moo fi nekkul moom yonent bi mooy jant waaye boo dee comparé yeneen gars yi day mel ne ñooñu ay weer lañ ci jant kon kawe gum leen kawe rek mu waxaat ne bu fekkoon ne dañuy comparé maam yonent bi ak ñooña ba tey day mel ne nga jël géej di ko comparé
ak lu mel ni teen wala ay dex di xaan yu mel noonu comme ni nga ko waxee comme ni mu waxaatee nga xam daa jëlaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom mooy jant bi ne ñëwee tamit ñooy weer yi comme ni nga ko waxoon ci kaw waaye tamit mu wax lu am solo nga xam ne boo xoolee côté yu bari dangay gis bi da koy misaal maanaam ngir ñàkk morom bu yonent bi ñàkk morom rek jël nay ndox ak ay jant ak ba ñëw ba ci ay garab sax naan la gi tax sax am na gudd na lool nag dëgg la ndax comme mu wax ne yonent yi ñu kawe lañ lool waaye nag gi tax bu ñu ko dee comparé ak garab kooko wala garab gu doon kon ko koy comparé war naa xool boobu moom wala am na lu ko def war naa seetaan xel bu baax a baax mu ñëwaat wax ne ñëwaat ci ndox mi tamit ba tey ndoxum teen tey na tamit ndox mi neex na lool waaye nag boobu bu fekkee dañ koy dem ba koy comparé ak ay lu mel ne géej tamit booba koy comparé war naa xeet xoolaat boobu kon yonent bi kawe na kawe boo xam ne yéeme na ñëwaat naan la ay mel ne wàllum ay mësey maanaam toqaan yooyu nga wax wala ablay moom xam ne kenn du ko comparé ak taw waan mooy taw bu bari lool dem bay waxaat tamit ni di ñaan suñu borom naan aka neexoon di mébét daal aka neexoon dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni nga ko waxee rek yonent bi dëkk ak moom suñu borom may na ko mujj na daanaka du teqali ko yonent bi sax ci man na am na fu muy waxee naan ay ci mi ngi ci poos bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dëkkaale moom mujj na mel ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaaree ni mooy Aboubacar Seydina Aboubacar ak Seydina Omar comme aj gi ñu doon wax sànq sax suñu borom may na ko nee na razaqtanil hajja tayyan anta muqtadirun maa jiwaar yi mooy jiwaar gi muy wax nii suñu borom may na ko waaw di fii ka yàlla nga xam ne ñaan yi muy ñaan yi yëpp suñu borom may na ko kon suñu sax dañuy ñëw ci suñu dernier point donte téere bi yaatu na loolu xam nga boo gis ku gis ni nga waxee xam ne jàpp na ne war nañ da ngay tënk rek waaye war nga ci gën a mën a wax lu yaatu kon fi ñuy jeexalee mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu nañ ne moom ku dégg li suñu wax fi moom waroo dendaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kenn ak ku mën doon kon ñëwaat na fi comparé na ne yonent bi moo gën a kawe ñi waaye ñëw na melal ay melo yoo xam ne yonent bi du ko mel woon suñu seex ci melo yooyu rek nga ñuy dikkal jërëjëf sëriñ Abdullah macha allah ci leeral yu am solo yi ni nga ko waxee rek ci biir ruwaaya fekk nañ ci itam Seexul Xadim radiyallahu taala anhu di melal sallallahu alayhi wa sallam am na sax foo xamante ni ci yeneen mbindam da ngay gis fu mu bindee ni moo gën a mat ci jikko ak ci melo waaye bu dee fii nga xamante ni moom ci ruwaaya da ngay gis mu ñëw ni wa huwa najibu alladi fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiila tasjaaun wa ash'ar mu nekk wax ju am solo wax joo xamante ni buñ ko doon sara masha Allah luy gudd la waaye daal gis nga jël na yonent bi sallam askanale ko melal ko an-najib maanaam an-najib mooy koo xamante ni ku set ku sell waa ji mu ni moom sallallahu alayhi wa sallam moom rek mooy koo xamante ni ku set la waaye moom mooy ki nga xamante ni ku sell la waaye sell woowu ak set googu suñu borom subhanahu wa taala da ko def ci ñaar yàlla daf ko sellal ci jikko sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jikko moom la shakka ni moo ëpp jikko moo gën a kawe jikko ndax koo xamante ni yow suñu borom subhanahu wa taala mi bind jaam yow moo la seedeel sa jikko ju rafet kooku keneen ku la seedeel jikko ju rafet ndeysaan day feeñal yéeneem rek waaye suñu borom subhanahu wa taala ku mu joxoñ ba ni la wa innaka la ala xuluqin adim kooku loolu rëy na moo tax sëriñ bi radiyallahu taala anhu daan ni an najib wa huwa an najib alladi fi wasfi xilqati maanaam suñu borom subhanahu wa taala ci boppam moo jël sallallahu alayhi wa sallam daal di koy setal ci jikko waaye daal di koy setal itam ci mbind maanaam ni jikko ji mel bind baa ko dàq maanaam ci wàllu rafetaay moom sallallahu alayhi wa sallam ku rafetoon la saxaaba yi ndeysaan da ngay gis ñenn ñi seenu xër tax na buñ ko bësaan gis jotaayam daawun sawar di jógee ci jotaay bi maanaam di teqalikoog moom ci wàllu masaafaxa ci wàllu maslaha ci wàllu muamalaat ci wàllu ay muamalaatul xasana ci nit ñi da ngay gis ne loolu ay jikko la yoo xamante ni kenn musee fu la gis ku mel noonu xale sax moom sallallahu alayhi wasallam daana dox ba ci yàgg xale ne ko dama laa soxla mu jógee fa mu nekk ñëw déplacé wu daal di koy wuy si daana dox ba ci yàgg jaam ku nekk xam na jaam moom daanaka booy xool ci bëti nit ñi moom tekkiwul dara waaye jaam yi ci boppam dañuy ñëw naañ ko dañ laa soxla sallallahu alayhi wasallam jóg déplacé wu ba wéet ak ñoom wax ak ñoom naka noonu ñi ñuy wooyee ay boroomi xel nga xamante ne dañoo xaw a desee di daanañ ko dikkal waaye kenn ku ci nekk ba ci sax ñi yàlla bind amuñu ay xel muy baaxima yi kenn ku ci nekk bu ñëwee sallallahu alayhi wasallam da koy jox yitte joo xamante ne yow da nga naan kii moom yéeme na daal moo tax
cheikhul xadim radiallahu taala anhu jikko joojee sallallahu alayhi wa sallam mel mu ko koy seedeel di ko tagg fii ci raaya naan ko yow yaay ki nga xamante ne yaay ko sell ki waaye sell ci jikko waaye sell itam ci bind sell te goo xamante ne niñ ko waxee woon sànq mboolem ñi ñuy wooye ay ash'ar ay waykat ay bindkat moom seedeel nañ nii sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mboolem ñooñee nga xamante ni dañoo ñëw rek ngir feeñal seen yéene dëgg la loolu mooy seen waru gar loolu moo leen war ndax sallallahu alayhi wa sallam saa boo koy tagg wala saa boo julli ci moom rek loolu njariñ li ci yow lay dellu siwaat moo tax mu ni walam yaji min sawil iflaaqi wal bulaxa ñi ñu wooyee ahlul bulaxa muy ñi am langage ci wàllu balaaxa mën a wax lool ñi nga xamante dañoo am ci wàllu mine wàllu saj'a wàllu shi'r wàllu way dangay gis ñoom ñëpp def nañ maanaam def nañ lañu man kenn ku ci nekk moom lam man def na ko ci tagg sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mimma xaasa mihsha maanaam loolu boo ko comparé ndax jot nañ dëgg-dëgg dayoo sallallahu alayhi wa sallam fukkeel ba sax jotuñu ko maanaam bu fekkoon tari sallallahu alayhi wa sallam fukki jikko la amee ñu war a wax fukki jikko yëpp ñaar rek lañ waxagul ñaar te pourtant sallallahu alayhi wa sallam moom fukki jikko lañ war a wax ci ñoom te teewu ñoom ahlu bulaxa lañ ahlul fasaxa lañ ahlu shi'r lañ doon mais ahlu saj'a ñoom yëpp dajee nañ ci ñiiw ay borom xam-xam ne ci domaine bi waaye lañ tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asaka ja jotuñu ko moo tax ci raaya ngay fekk cheikhul xadim radiallahu taala anhu di wax naa ahlul fasaxa mooy ñi am làmmiñ bu set am làmmiñ bu leer mën a wax turan ñoom ñëpp ahlul fasaxa ñoom ñëpp di sana madaxu maanaam tagg nañ ko ci seen làmmiñ yooyu ak seen way yooyu noonu waaye nag walay sa yudraku bil akwaabi tayyaaru gis nga géej moom tàng ci ay kopp nii moom mënu ko jeexal maanaam yow nga bëgg a ñëw ne damaa bëgg a jeexal géej gi jël sa kopp di tàng danaan la yow mii yow sa xel dafa matut mooy ñoom nag ñoom ndeysaan la ñuy wax ci sallallahu alayhi wa sallam day mel ni rek ñu jël kopp di tàng ci géej maanaam loolu moom daanaka rek ndeysaan dañuy feeñal seen yéene rek waaye ca dëgg-dëgg jotuñu asaka ja waaye Serigne Touba radiyallahu taala anhu mu siteel ñu borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo gën a siiw ci tagg sallallahu alayhi wa sallam mu siteel ñu Kaab gis nga Kaab ni meloon ni Hassan ani imam Busayri waaye gis nga ñoom ñëpp Serigne Touba tamit ku maanu la ku yéeme la nee nag waaye nag ñoom seen tagg yooyee nag jëlee nañ ci ay asrar maanaam tagg gin tagg sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci ay secret waaye jëlee nañ ci itam ak raw seenu maas ndax ki jóg ngir liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ak di ko tagg du yam ak ki nga xamante ni daa toog rek moom dëgg la mënuñu koo tagg ba jot ko waaye tamit am nañ ci ay asrar am nañ ci ay secret yoo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ci barkeem lañ ko amee waaye am nañ ci ak raw waaye gis nga sëñ bi pour tënk la wax ji mu ni li wérta wóor daal mooy fa mablughul ilmi fihi annahu bashar wa annahu dunahu aqlu wa afkar xam naa foofu sax lañ koy yemalee li wérta wóor mooy ñiy tagg sallallahu alayhi wa sallam dañoo maanaam fa seen xam-xam yam rek fa lañ mën a yem waaye ca dëgg daal sallallahu alayhi wa sallam xel mënu koo dab maanaam mënoo koo loo muus lu sax xel ñaw mënoo xalaat ba xam dëgg sallallahu alayhi wa sallam daraja di ko yàlla jox waaye itam boo amee ay afkaar nekk kuy xalaat nekk intellectuel sa intellectuel googu mënu laa yóbbee itam ci kay xam kan mooy sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ bi ñoom ñëpp ndeysaan ay borom yi yéene leen fa mablughul ilmi soo bëggee noppalu daal fa sa xam-xam yam daal mooy da ngay wax daal annahu bashar kii daal li wérta wóor daal mooy nañu mindeef la rek yam foofu maanaam sallallahu alayhi wa sallam daal li wérta wóor mooy mindeef la rek yam foofu waaye amaana booy indi ay xalaat yooyu kooku tamit day indiwaat beneen dimension moo tax xel mënta daj dëgg sallallahu alayhi wa sallam xalaat itam mënu koo daj ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala moo làq ay mbiram moo dëxëñ ay mbiram moo tax ci barkeem moom sallallahu alayhi wa sallam la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp luñ fi wax yàlla na doon yiw te bu doonee yiw yàlla nañ ko suñu borom subhanahu wa ta'ala dencal ci suñu misaanul xasanaat di la jaajëfal bu baax nag di yëkkati foofu incha allah jataay bi di yabale foofu suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf sëñ Cheikh macha allah kàddu yi leeral nañ ñi am na solo neex na loolu tamit macha allah comme daal sëñ bi ngir firndeel moom kenn gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk kenn rek bi mu ko comparé ñee ba pare daa ñëw di wax ay melokaan yoo xam ne melokaan yu yéeme la mu wutili jëfandikoo baat bu naan najib maanaam koo xam ne tànnif na si ñaari côté yëpp na nit maa mën nañu jikko la ak bind te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ab bind comme ni mu ko waxee feneen ci gis bu beggee moo gën a mat ñëpp xalqan wa xulqan ci bind ak ci jikko yëpp moom moo ci gën a mat nit ñëpp wax nañ ci moom ay sàccan wax ci moom ak ay woy waaye tamit boo xoolee comme ni mu ko waxee sànq saxaaba yi ni ñu meloon ci moom yonent bi ab ni ko suñu borom bindee kéemtaan gi yonent bi kéemtaan la ci jikko ak ci melokaan ndax day wax ne am na xadis bu wax ne suñu borom du yónni ab yonent lu dul ne dafa nekk ko rafet ab kanam waaye tamit nekk ko rafet jikko ku rafet sawt maanaam kàddu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gënoon a rafet ci yonent yooyu yëpp mu ne wa kaana rasulukum ahsanakum wajhan wa sawtan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a seen yonent yéen moom lay waxal moo gënoon a mat ci ñoom wala gënoon a rafet la sawt ak kanam kon lépp lu nit di xool di ko xool ci nit ba bëgg ba sopp ko rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ma ngi ci moom sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit jikko ni nga ko waxee jikko yu am solo comme ni ko sëñ bi waxee ci beneen barab rek ne ko wana kullu zi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil mustafa fi xulqihi haizil ulwi maanaam boroom xam-xam yeeg boroom marta bi yëpp lott nañ ci wax jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu yéeme comme ni mu ko waxee fii rek tudd na fi bulaxa yi ñi nga xam ne ñoo raw ci wàllum balaaxa ñi nga xam ne zawil iflaq ñi nga xam ne bu ñu waxee wax ju yéeme ñu mën a wax ba nga xam ne bu ñu waxee rek wax ju yéeme moom ak ñi nga xam ne seen lamiñ wu leer am ahlul fasaha ñi nga xam ne lamiñ wu leer am ñoom ñëpp def nañ liñ man waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ko suñ bi waxee rek day mel na nga fekk ñoom andiwuñ fukkeel maam 10% boo jël bu doon téeméer la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom téeméer la wala ay melokaanam téeméer la ñoom fukki yi rek andiwuñ ko ay jàmbaar lañ loolu nag waaye bu mel na tamit misaal ko ne day mel na nga fekk ak géej rek wala ndox muy wàlle nga ne yow ab kopp nga fas yéene jël bëgg ko tànk ba mu jeex loolu yaakaar naa ku am xel du def loolu mu tudd ci ñenn ñoo xam ne ñu jàmbaar lañ woon ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Kaabu Xasaan ak Busayr nga xam ne sax moom mujj na ci yonent bi mel na ci yonent bi Kaaban wa Xasaan waaye tamit li mu mujjee wax mooy sallallahu alayhi wa sallam li ñu mën a wax ci moom rek ginnaaw moom ak géej la ku yor kopp di tànk ak lépp ci te moom boo xoolee moom sax moom day wax boppam sax ne moom gàttandu na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ bi li mu bind lépp ñu koy xayma ci ay 700 000 tonnes nag xeet yu mel noonu moom nee na gàttandu na ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mi ci asiru mi ngi naan xusuri xalat wal ahlu ani tafarraqat li mat illasi anul madihu xasiru moom dafa gàttandu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci mawaahibu tamit mu ngi naan la xaara mi daal di xaara fu aadi an madi haadil bu dadaay tagg naa tagg ba maa xam ne la xol bi sax daa mujj diggalam daa ji tamit di ngiis lim bind lépp waaye tamit yonent bi loolu lépp di wane kenn gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ko kenn li mujj wax mooy liñ mën a xam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal buñu la dee xamale bu gàtt ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ngay wax daal buñu la kan mooy yonent bi neel yonent bi daal mindeef la woon mindeef moo xam ne nag ak xel munta xereñe xalaat ba àgg fa ba na mel ca mel dëgg-dëgg moo xam ci jikko la wala ci melokaan muy lu am solo wax ju leer nañ kon di leeral ne maanaam téere bi yemul foofu mën nañ ciy génne yeneen tem ndax siñ bi jàll na ba ci wax ci saxaaba yi seen yéeme beral ci loxo tamit ñeenti saxaaba moo xulafaa'ul arbaa wax ci ñoom wax ju mel na siira rek mën na ko jàng siira rek daanaka ci téere bi mën nañ siira la wax ju am solo waaye waxtu bi moo ñu koy dumee amaana mën naa am beneen jotaay danañ ci ñëw gën cee leeral bu soob yàlla kon suñu seex di la jaajëfal rek ci kàddu am solo ji macha allah wax ji leer na nañ te di ñaanal suñ boroom sàmm la aar la tool bi nga nekk di jàngale alxuraan mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama kon yow si tool bi nga nekk moom macha allah am na solo lool waaye tamit di la ñaanal suñu boroom sàmm la aar la ba li nga yéene liggéeyal Seexuna Seexul Xadim suñu boroom kàttanal la ba nga àggale ko kon mbokk yi di wàcc foofu kàddu yi rek di sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey waxaat jërëjëf Seexuna Seexul Xadim di ñaan Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di sant bu baax a baax ñu jàpp ci liggéey bi ba ngeen mën a jàkkaarloo ñun fii caméraman yeeg ñëw ci bi ñëpp di leen sant bu wér tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu àgg ca gàmm ga waaw tamit dundalee ko na ko sëñ bi waxoon ta'zimuhu bi sunnati ñu dundalee ko ci sunna bañ ci def lépp loo xam ne maanaam du ak màggal wala du dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم
ومسكن التصويب والتفهيم